Salam sama gars yi dal leen ak jàmm sama chaîne YouTube bi ci vidéo bi nag dama leen a bëggoon woon nan ngeen di redémarrer wala nga réinitialiser sa modem à distance mooy Flybox à distance. Voilà par exemple redémarrer bi nag mën na am solo parce que fekkee say waajur dañoo tudd te wifi bi ngi foofu mën nga koo redémarrer ak sa téléphone kese nga redémarrer wifi wala tamit mën nga koo réinitialiser à distance nga xam ne voilà doo yee kenn te doo sonn kenn. Pour nga def ko nag lu yomb la dañuy ubbi Google Chrome soo ubbee Google Chrome nga def 192.168.1.1 la ñu passante léegi nag fii da ngay connecté comme ni ma amee habitude di ko wax rek fii da ngay am étiquette bi mi ngi moom mooy ànd ak modem bi mot de passe foofu da nga koy def fekkee mosoo koo changé lii nekk ci étiquette bi rek ngay recopier fii nii voilà fekkee mos nga koo changé tamit mot de passe bi nga xam ne moom moo ci nekk jamono ji moom nga fiy def voilà man dama ko mos a modifier te enregistré naa ko pare kon donc damay ñëw rek bés ok bi automatiquement nga xam ne damay connecté fii nag dañuy fermer page bi voilà léegi soo ñëwee fii soo dugalee mot de passe bi pare interface bi ngay am soo ko dugalee nga dem système voilà léegi soo demee système nga dem redémarrage gis nga léegi redémarrer réinitialiser léegi yow yaa xool nag fekkee restart la mooy redémarrer mooy bi ci kaw boobu day fay wifi bi rek taalaat ko léegi fekkee beneen bi la nag da koy réinitialiser moom comme turam bi ni mu ko expliquer rek réinitialiser moom day mel ni fa ko installé waat bu bees comme ni mu meloon moom lay mel fekkee mot de passe la da koy dindi fekkee turu wifi bi la tamit da koy dindi def ko turu wifi bi mu ñëwaale woon mot de passe bi tamit da koy dindi def ko mot de passe bi nga xam ne moom moo ñëwaale woon donc réinitialiser moom bala ngeen ko def da leen wóor na rek étiquette bi nga xam ne moom lañ joxoo moom lañ leen jox na leen wóor ne mu ngi yéen rek voilà sinon da ngeen am problème pour connecter waat redémarrer moom da ngay fay rek taalaat ko dara du ci changer turu wifi bi ak mot de passe wifi bi dara du ci changer waa kay jërëjëf sama gars yi vidéo fii lañ koy yemale fekkee neex la maa ngi ñaan ngeen partager ko